bokki julli ci gannaaw ba nu sant yàlla julli ci seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp di balu xaq ñépp yàlla nanu yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom te dox ci suñu diggante ak suñuy moroomi jaam. weer wi nag dafa mel ne genn wàll gi bu jant bi sooyee danañu dëddu loo xam ne dañu ko doon séentu ba mu agsi ñu bari di ko waajale nu nekk di ko séentoo ci anam gu nekk waxoon nañ ko keroog ba ñu dalal ko léegi waxi tàggoo lay wax moom la wolof di léeb naan lu nuyoo tàggoo na waaye bokk yi fukki fan ak juróom yi nga xam ne moo weesu ndax nit ñi am nañ ci ab taxawaay bañ ca waroon a am ndax waruñoo taxaw bu jant bi sooyee ba mu mat fukk ak juróom seetaat fukk ak juróom yi weesu waajalewaat ko fukk ak juróom yi nga xam ne moom la ñu dëgmal yàlla na nu yàlla may ñu àggale ko ci jàmm akuk tal ni ñu àggalee fukk ak juróom yu jëkk yi. fukk ak juróom yu jëkk yi nag dafa nekk ci xaajub ñaareel bi ci koor gi ndax koor gi ñetti xaaj la fukk yu jëkk yi ci digg bi ak yu mujj yi fukk yi ci digg bi nga xam ne ca la ñu nekk ba am ci juróomi fan doon nañ ko junj ci waxtaan yi ci yi weesu weeru koor fàttalikuy kese la rawatina fukki fan yi ne ci digg bi rawatina suba wala ginnaaw suba fukk ak juróom benn jëm fukk ak juróom ñaar am na rëdd yu ci lislaam rëdd ci ay xat-xat yu metti yoo xam ne rëdd yooya su fekkoonte ne ci jëwub nit lañu ko def faatu du tax rëdd ya faat su fekkoonte ne ci ay montagne ak i xeer lañu ko rëdd it danaan fàng ba àdduna tukki ndax la ca xewoon mooy lan mooy taarix histoire daf caa wëlbatiku woon mbir xew moo xam ne kenn foogu ko woon ndax bokk yi xew-xew bi ci amoon bi ci gën a fës te ñu di ko fàttaliku ba léegi ak njàmbaar feeñoon ca aw fit wu rëy feeñoon ca ak ku gëm yàlla desu dara ba ca gën a fës mooy xare bi ñuy wax xare Badr doon nañu ko junj keroog yàlla wooyee na ko lu ëpp yaar ci ay tur yawmul furqaan yawmal taqal jamaan keroog la xewoon mooy ka gemboon noonu ya yéefaree ka leen gemboon muy seytaane keroog la seytaane jëkk arrière dellu gannaaw ci ku mu doon songool ndax alxuraan mi ngi ñuy wax ne ba kuréelub jullit yi daje taxaw ne te kàccoor bu mag ba waxoon waxam ju rëy ja ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génneel say kàngam ma yóbbu leen aljanna ginnaaw da ngeen a wax ne ku dee dem aljanna wala ñu rey ko mu dem sawara benn jullit yi génn dajeek ñoom ñu yóbbu leen aljanna ñu rey jullit dem aljanna wala ñoom ñu rey la ñu dem sawara ndax gëmoon nañu ne sawar la ñuy dem donte ay ñaawal la dañ doon ñaawal jullit yi ne génn leen ñi ngeen am ñu yóbbu leen aljanna wala ñu yóbbu leen sawara ñoom yëf ba ay jàmbaar jëkk-jëkkee na ño xeer te bokk yi boole ko koor ak fit wu dëgër a dëgër ne ñoo ngi nii ñu ne yéenee ñan ñuy wax seenetul ñu ne soxlawuñu leen indil leen ñu seeni nawle waay suñuy nawle ñoo xam ne boo tuddee rek daal ñuy boole tudd keroog la jàmbaar bi Sidna Ali ne xanaa man seenam nawle laa ñu ne ah kay Sidna Hamza ne xanaa man seenam nawle laa ñu ne ah kay ñu ne kaay leen boog ñu yóbbu leen sawara wala ngeen yóbbu ñu aljan te bokk yi dañoo waroon ca la seytaane xoole pas-pasu jullit yi ba yàgg mu ne wëqët te moo ne moo ngemboon yéefar yi
wan leen ne leen yéen a yor alal ji, yéen a yor doolay soldaar si, yéen a yor dund bu doy bi. su ngeen fa doon am ay weeri weer seen dund du jeex. waaye yéen a yor jongoma yi, yéen a yor sàngara si, yéen a yor tëggkat yu mën yee tëgg. waaye ba jullit ja dogoo ba jàkkarloo ak mbooloo mu toll nañ noonu ñu toll woon, fa la leen Yàlla doon waxe ne fukki nit ci yéen rek du lim bi moo ci am solo waaye pas-pas bi. in yakun minkum 20 saabiruna yaglibu 200. ñaar fukki nit yu nekk ci jullit yi ñaari téeméer lay wàcc ci yéefar yi, du lim bi waaye pas-pas bi. ca la seytaane nag ne gisuma lu ma xam, moom gisut lu mu xam. ñu ne ko lay wax ni, mu ne bu ngeen gisoon li ma gis da ngeen dawle. waaye am na ñu rëy ñoo xam ne bu ñu xasee ba dëgmal lëf doonte xam nañ ne dañuy échec dañuy jàll ndax rëy a tax, du jom waaye rëy la. moom la alquran di wax ne wa iz zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum wa qaala laa gaaliba lakum al-yawm wa inni jaarun lakum falamma taraa'at al-fi'ataani nakasa ala aqibayhi wa qaala inni bari'un minkum inni araa maa laa tarawna inni axaafu allaha wallahu shadiidul iqaab. loolu mi ngi amee woon ci fukki yi ci digg bi ci weeru koor bi, rawatina ñaari fan ak ñetti fan ci suñ kanam tuuti, benn ba ñaar. julli di seen lim néewoon na loolu, lim nañ ko ba tudd 300 ku dem ci téereb sëriñ bu mag boobu mu tuddee nazmu asmaai ahli badrin dana ca fekk ñu ñépp seeni tur. ñi nga xam ne Makka lañ jógee woon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di muhaajiroon, ak ñi nga xam ne yonent bi tudd ay ansaar. keroog lim bu bari ba amutoon solo ca léewtoo ba ak songoo ba, waaye pas-pas buñ boole woon aku koor, loolu tam daa mat di fàttali. kon ginnaaw bu pas-pas taxawee bu tegu ci kaw ndigal ak gëm yàlla gu wér, damaa woor amatul, waaye fexe ba ndigalu suñu borom ñu sotti moo ci am solo. loolu mbokk yi war na koo jàngat bu baax a baax ci digg bis yi nga xam ne ci lañ nekk nii. donte ñu baree ngi jàmbat lu bari, koor gi daa tàng, moo ne réew moom mais xare ba doon xewe moo gën a tàng Sénégal foofu ba tey jii moo gën a tàng. moo ne xaalis amutoon, xamuñu woon xaalis ñoom, xamuñu woon ndogu lu baax, suñ mosaan takk xamuñu dañuy dellu si, xamuñu duñ dellu si. moo ne sëñ bu mag mi wax ci ay mbindam ne am na ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne diw du dellu si, diw du dellu si, diw du dellu si, diw dana dellu si ak jam-jam, diw day dellu si dara du ko jot. ña dégg ne duñ dellu si waat du leen tax a découragé, ndax lañ gis moo leen gënal fuuf liñ nekkoon ak liñ nekk. moom la sëñ bu mag bi di wax ne wa qaatalu man qad naa humu safiu shufaa xatta algubaaru sataa bayna jabaanin wa kan. da leen di tàggee waa kër diw bay boo ñu firiku, waa kër diw bay boo ñu firiku, bay ba mu dénkaane, waaye dégg ga mu koy dégg du ko tax a wàññiku, du ko tax a. moo tax weeru koor yi bu ñëwee doonte takk guñ ci ab xare wares na cee xeñtu bu gën a xeñtu bokk, rawatina fukki fan yii. loolu xewe woon ci tënk ci lu gàtt, lu bari la, mën naa am bokk yii ñëw ci fan yii danañ ci gën a indi ay leeral, dañ leen ko sant. waaye ab jullit bu fekkiwut loola it te loola it xewaatagut, néewuñu du xewa, waaye ginnaaw xewaatagut wares na jàngat loo xam ne moom ku ko roy man ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe, wax nañ ko keroog, ñii misaal nañ ko ci du ay géej gi, am ñu ne géej gi fekk ak góofam nekk doo ci jariñu, wala ñu demal la ca. kon dëkk ak géej te mënoo caa dem demaluñ la ca, du tax nga xam tabok géej. waaye am ñu ne ngelaw
ngelaw lu riddi lu way tëj say bunt ak say palanteer su ngelaw li dalee da nga xam ne ngelaw jaaroon na fi ndax poussière dana ne ci néeg bi poussière bopp doo pënd boo xam ne doo xam fu mu dara ba dugg fi kon tabug yonent bi taggkat yi dëgg te suñ mag bokk ci nee nañ moo rawoon ngelaw lu riddi kon bokk yi tabam googu li muy yaatu ak li muy lëw teewut bu mu kooru masaan ñëw ca lay raw kon kooru weeru tabe la roye ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it weer la woo xam ne suy masaan ñëw yonent bi kenn mënut a wax ne dana am jamono yu nekkul di jaamu yàlla ndax xamut la naan waaye su mu weeru koor masaan ñëw daf koy gën a dolli ba ku ko xam da nga xam ne kii lim toggoo ci ay jaamu yàlla ci guddi yi ak bëccëg yi dëgg-dëgg raw na baraxalu wala weeru kor yi waaye bu ca daan saraxa it ku laaj mu jox ko ku laajut mu jox ko waaye seete ku wéradi dem ngénte demal aw xew dem di wër di seet ku ne ci jafe-jafe lépp ci koor gi la daan raw sallallahu alayhi wa sallam rawatina njàngum alquran ak ay rakka yu bari moo tax waroom xam-xam yépp juboo nañ ci ne yàlla moo ko ne woon sa nuqri'uka fala tansa lu maa lay jàngal te man du ma jàngal koy fàtte waaye téewul su weeru koor masaan ñëw jibril ma daan indi alquran day wàcc ñoom ñaar ñuy jamoo alquran jamoo mooy bu kii jàngee ab aaya kii jàng aaya ba ca topp kii jàngub aaya ba ca topp ba ak demam jot bu subaa mu xëy si waat loolu daan am ci weeru koor waaye bokk yi yonent bi ni waroom xam-xam yi waxee noonu la daan woore moom laa doon junj keroog ci diw day woore ci barab sàngam njariñ la muy jariñ waa dëkk ba waroom xam-xam yi nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma saan xadd ba julli suba ba noppi fa lay toog ba naaj bi tàng jër fa mu toogoon fa lay toog ak jullit yi te waxam du génn yàlla nee na ak maane te mag nee na woon fii ci Tuubaa Cheikh Abdul Ahad maane fu mu teewee moo ne dootu doon dara waaye yàlla nee na jooje ak maane jooje day ànd ak jëf ju wér yuy tegtale yàlla nee na ja ak maane ci bu tusbar jotee mu génn ànd ak mbooloo mu julli toogaat fab diir gannaaw tusbar dafa bokk ci salaasu awraat yi alxuraan di wax kenn ku nekk dem fatu ji buñ noddee takkusaan mu dellu génnaat fa lay toog ba dog ak ñoom dugg ci biir waaj julli timis toog fa yàlla nee na maane ba julli gee jot kenn ku nekk tasaaroo ndax daje ci jàkka di julli ay rakka ni ñu koy defee léegi xewutoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk néegam la ko daa def ana lu ñu ko doon bañ su ko yonent bi saxaloon ci jàkka ja day daal di war ñépp moo tax alquran ne wa min alleyli fatahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda nit ba bañ ne baasin yàlla mooy suuf ne lew mu ne ñokkat ne fojjat dem jàpp ci ndox mu sedd mi ak lu jamono ju mu maataseel di sëgg ka siigi ngir yàlla ba waxtu wa nit ñi di war a yeewu mu mel ne ku yeewoo noonu ak ñoom loolu it am na ku ko ci toppandoo ñaar yoon ba ñett yoon waaye ba ko ñeenteel dafa nëbbutu ndax day bañ mu nekk farata ci moom ak bari yërmande kon koor gaamu noonu kooru weeru góorgóorlu la weeru fàttaliku njàmbaar gu ña jiitu woon defoon weeru def lu baax la weeru jàng alquran la weeru julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mooy xasaayid yi weeru ñaan la waaye weeru doxi ak bokk la ak jokku bokk ak demlante ak dikklante sëriñ bu mag bi daa waxoon ne liy xeex ak seytaane mooy jokk ak bokk te loolu rawatina ci weeru koor daf ne woon xeex seytaane jërut wut gunt mooy ab xeej jërut wut fit jërut wut jaasi taatànq waaye seytaane ni ñuy xeexeek moom mooy da ngay def loo xewle bañ ko ko wax
te bu la waxee xool nga bañ a dem booy ñaan bañ koo ñaan te bu la ñaanee nga bañ booy dénk bañ koo dénk te bu la dénkee nga bañ mboolem li ay dëkkandoo di séq nee na nag li jokk ak bokk rawatina bokk yi ci weeru koor moo la ku la ci wax aw xew nga dem ci booy dénk sa mbokkum jullit booy may ko booy leb bu la lebee nga lebal ko yooyu ma tudd nga xam ne yaa koy defal nit ki su yàggee ba yàgg lu mu néew néew nit ñi daañu la wóolu nag di la dénk wala ñu di la lebal wala ñu di la abal rawatina nag ci weeru koor yi kon nañu ko gën a fonk bu baax te gën a góorgóorlu bu baax a baax xam ne ñetti xaaj yi ñii wax ne yonent bee ko wax ñu wax ne yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam ne njëlbéenu weer wi njëggal la yërmande la am ci yërmande suñu borom lu yomb la yàlla nañu ko yàlla defal digg bi ak njëggal la yàlla nañu ko yàlla defal waaye mujj ak ngoree ci sawara la ku am ku yërmande suñu borom gand njëggalam muur ko day daldi mucc ci sawara yàlla nañu ko yàlla defal ma tëjee nag loo xam ne dañ ko fi waxtaanee barki dem ci ajjuma ji weesu ci mbirum conférence yu bari yi ak théâtre yi ñu ciy def ci télé bi am na kilifa gu mag goo xam ne mi ngi ci biir Sénégal nekku Tuuba waaye mi ngi Sénégal dafa maa woo ne ma foofu nga tudd muy Grand Théâtre wala Sorano wala feneen jaamu fa yàlla moom jaamu yàlla feneen benn la yàlla fu ne mës na ko fa jaamu ma ne ko déedéet ndax yéene ji ñuy tabaxe jàkka ak yéene ji ñuy dañ doon tabaxe Sorano ak Grand Théâtre du benn te it tontu lu tembare lay doon du doon lu xóot lu ñuy wëri ay téere ku ne xam na ne ittihaadaat riyaadiya yi nga xam ne yépp état daf ko taxawal mooy fédération yépp yi yëngu ci wàllu tàggat yaram bu ci nekk ñu koy wax discipline ak ci benn bu nekk bokk ak moroomam fu ñu koy defee benn bu ci nekk wutal nañu ko barabam bu dee football bokkut ak fi ñuy basket dañ koy wutal barab boo xam ne dañ cay ñàkk alal ju bari football rekk koy tax a jóg am na sax yeneen stade yoo xam ne omnisport la tudd ñu di fa dawee dafa footballé waaye am na yoo xam ne football kese leneen daganu fa waaye am na it foo xam ne basket kese moo ko tax a jóg ak i mandargaam yi wane ne fii dañ ciy baskete ak yoo xam ne it dañ fay volleyball ak fu ñuy handball ak foo xam ne dañ fay tennis ak fu ñuy karaté ak fu ñuy boxe yooyu benn bu ci nekk boo ko gisee la tax mu jóg da nga xam ne wuutale nañ ko ak moroomam du ñu bokk nu ñuy daane naan ki gañe na ke du ñu bokk nu ñuy daane nit ki naa ko def nga loo wóotu def du ñu bokk ñu leen di àtte ginnaaw nag sport lañ tàggalee noonu nga xam ne lu ci nekk ak fañ koy defe waxuma laa tëgg ak fecc ak waxtaan yàlla ak yonent bi waxtaan yàlla ak yonent bi ci jàkka ji la gën a jekk wala barab boo xam ne bii loolu dong moo tax ñu def ko fa muy ab tànt wala boobu fuñ ko tabaxal foo xam ne loolu dokk moo ko tax a jóg waaye bokk yi ma del si wàcc foo xam ne fii dañ fay yendoo def ndigalul seytaane fanaane ko fa tudde ko ñoo ñu koy tudde ñépp ñëw ku nekk joxe fa alal ju bari góor ñi ak jigéen ñi xoolante kenn du bàyyi xel buy dem fa mu jëm waaye nu ko neex lay solo mel nu ko neex ca ëllëg sa ñëw wootelaat fa yàlla ak yonent bi tudde wat ko ñu ko tudde woon bëkk dem si loolu xel sax da ko nanguwut loolu xel da ko dàq waxuma la xam-xam kon ñi nga xam ne dañ leen di woo Grand Théâtre ñuy wuy ji wooteb seytaane foofu seytaane ko moom ndax seytaane moom lañ ko fa defal wenn waajtaay wuy wane ne ab jullit mën na faa def liggéeyam amu fa musuma fa dem waaye laajte naa ñu ne ma jàkk amu fa amagu fa fu ab jullit di nekk foo xam ne fii julli mënu ko fa fekk bu ko fa julli fekkee ni muy def am da koy leb ba dem këram te lam nekk du benn ngànt ginnaaw waajaluñu fa jàkk waajaluñu fa imaam waajaluñu fa ay noddukat yoo xam ne lu ñuy def la ñuy kañang-kañang ngi suyete ñu ne ay ci leen bokk yi foofu du barab bu ñuy waxtaanee yàlla ak yonent bi donte moom fépp waaye day sib foofu
da koy sib bi yéefari daan dàkk Makka di fa aji di rey seenug jur buñ ko reyee ba noppi jël deret ji taqal ko ci xiram yi ne ci biir kaaba gi yi ko wër dénk ko njaboot gi door a dem bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee def na déedéet du noonu yàlla mii ngeen di dàkk si fii ñu ngi fépp waaye du foo dem nag fekk ko fa doonul ni foo dem nag fekk fa yàlla ndax fuqahaa yi di jàngale diine ana nu ko nit di dunde dañ naan ab jaaro boobu xaalis bu tollu nangam góor mën na koo takk waaye buy dugg ci wanag fekk dañ ca bind turu yàlla na ko tekki bañ koo duggaale ca wanag te bu nekkee ci wanag it bu mu fa tudd turu yàlla bu mu fa wax foofu du palaasam foofu du palaasam kon nañ xam ne Grand Théâtre yéene ji ko tabax du jaamu yàlla moo tax ñu tabax ko te suuf si yaatu na du Grand Théâtre dong lañ ko mën a defe ndax yàlla nee na bu ëllëgee am na ñoo xam ne malaayika dañ leen di interroger laaj leen yéen fu ngeen nekkoon ba gaa yi jaamu yàlla ba war a dugg aljanna ñi ngeen ne tong fii mel ni ganaar ko tawate amu leen fi ngeen jëm ku ngeen wakk mu bañ ñu ne ko bañ nekkee fa gaa yee nekkoon dañoo amutoon fu ñu jaamoo yàlla dafa xatoon suuf sa daa xatoon maanaam ay minoritaire lañu woon minoritaire aqaliya lañu woon malaayika yi ne leen waaw foofu rek a fi nekkoon ci kaw suuf si inna alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qaalu fima kuntum qaalu kunna mustadafina fi l ard qaalu alam takun ardu llahi waasiatan fa tuhaajiru fiha foofu day naa yam kon bokk yi koor gi lañ doon waxtaane nañu gën a góorgóorlu te lañ ca jot dafa góor a gus néew nañ ko fàtte bàyyi ko ci loxo yàlla te tuubaat songaat xaaj bu mujj bi te ñaan yàlla lu ñu jotoon a def yàlla may ñu def ko te bu ñu ko defee yàlla na ko nangu te dencal ñu ko ba fañ ko soxlaa yàlla nu yàlla defal dégg ak topp te musal ñu ci seytaane ki pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin